Waalaikum salam. Cat. Andi loon gan. Tey kay xonk nopp nga ma laalal. Cey. Déet. Nepal abasan. Tutu. Jox ko baabi mu toog. Assis-toi. Tubaab Espagne la wala? Ah, daga jet kay noppam yu guddi yi ne saa yos. France la mën a jógee tubaab bu guddi nopp kay France rek. Ah, muy ma. Bu dee am na xaalis daal baax na jantal moom defu ko. Fu mu jógee moom? Fu mu lee? Kii kay mooy dugg ak jàmm nag. Waaw. Waxaale woo ak moom. Kii kay weeru moom boo muy est-ce que dama ko laalal 4 millions rek. Kii euro la yor de kii yorub CFA bi de. Ça va? Noo doon waxee moom wala dégg na kii. Ah dégg nga li wax. Ah daa mel ni waxaguma lu ëpp nag daa mel ni voilà. En fait, je voulais une chambre, benn néeg laa bëggoon mu nekk fi quelque temps rek. Mu ne. Nee na benn néeg la bëgg boo xam ne dafay nekk quelque temps rek. Ma yaakaar ne da ngay dëkk si fii dans la maison. Papa gan boo koy dalal doo ko def moom da ngay toog rek waxtaan ak moom si nekk. Maa ngi waxtaan ak moom nag loo bëgg ta waa mën naa ne. Sànq déggoo li ma wax. Ah. Déggoo li ma wax sànq. Mu ne. Déggoo li ma wax sànq. Dégg naa li nga wax mais dama ne. Avec tes oreilles grandes. Wala dama saal. Saagu la de. Déggal ma tuddee grand. Maa sa grand nag maa sa baay mu naan noonu mën a nekk sama grand. Papa ki saagu la dalal dañ la sa noppi yaa réer rek loolu la wax. Sama noppi yére. Waaw. Ma ne ko xanaa dama xarit woon ak baay ma dem moom mi daa gisul boppam. Ma ne ko jox ko seetu. Ah naa ko En fait, yenn chambre ñoo fi nekk. Fii am na 4 toilettes maanaam 4 kii sangukaay ak benn douche dee fi nekk xam naa ne yàgga waaye moom tubaab nga xam naa ne boo moytuwul moom bu mënoon a yor bi bi sax dem ca àll ba di ko fa sànni dana wax ndax tubaab nga. Man nag dama bëggoon sama toilette personnelle. Salle de bain wala quelque chose comme ça. Toilette. Personnelle. luy loolu. nee na dafa bëgg toilette boo xam ne pour moom dong moo siy dem. Papa pour moom dong. waaw. moo tax ma ne ko. xanaa ma gasal la kaamu rek boo jógee suul. Papa am nag. Ah. C'est quoi comme? am na benn toilette fii bi nekk foofu benn chambre bi nekk foofu. Mais le moins cher combien? léegi garaawul yow moom boo bëggee douche rek nga bëgg xam naa ne tubaab yi moom daanaka biir bi daw day de yow ndax ndox bi doon xamul léegi nag garaawul dinaa la tabaxal douche mën na la fay rek. Le moins cher combien? mu ne. Weer bi ñaata la? weer bi ñaata lay fay. 3 millions. 3 millions. 3 millions. Papa 3 millions nag si am néeg. Vous entendez parler monsieur 3 millions? moo la gën a dégg li nga wax. loo mën a fay laaj ko lu mën a fay kon xam naa ne moom day génn euro. 75 000. 75 000 la. tuuti na. Papa yow da ngaa xam 75 000. ñaata mooy 75 000 maanaam fukki junni ak juróom. waaw. waaw léegi garaaw joxal ñaar fukki junni rek. Ñaar fukki junni avec salle de bain, les couvertes, les petits biir. yow kay mën na la fay rek bëgg. 100 000 c'est trop. Waaw je te donne 80 000. mu ne. 80 000 la mën a fay nee na. 80 000. waaw baax na garaawul. Oui, la chambre. waaw wuyu ma yóbbu ko de biir mu daal te naa la xamal ñaar xel mu doxaan la jàpp nga nag di génn. waaw danaa si moom de. bar del si gis naa la borom wëndëng ngeen nga xam ne yoru dara teg la yor gis naa la nga koy teg bët. kooku sax lan la ma am wax ay wax. xel tubaab bi doxaan la ñu tekki. bu teg waaw. ah laggal sa biir. Ñaaw nga nag. ñaaw a gën de. baax na papa ma ne ko sa bàyyi ma gën a ñaaw. sa xonqaay. ndég ay wuyu ma naa ko ndox mu naan dégg nga. waaw. ma naan ma mandi. féex lu taal ko mandi loolu. papa loo bëgg. kilim sax bu bëggee mu montal ko ko. nii de moom ay tubaab kii ma ne ko tubaab bi tuun gi daw na di xanaa moom daawut lekk kii bala maa gëm ne si daawut